Asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee bu baax a baax on se retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir continuez leen di abonné ngeen bës cloche notification bi su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel bu leen fàtte di like vidéo bi di ko partager waaye tamit di ko commenter dina ci am solo lool dafay tax vidéo bi viral ba ku nekk mën cee jot comme on a l'habitude de le faire ñu wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise tey nag damay wax sur la sortie de Thiat bu Y'en a marre Thiat nag je rappelle que ne man ak moom on se connaît très bien depuis Kaolack la woon quoi ñu bokk benn kër boo xam ne dañ fa doon fréquenter ci Léona Niassène mu nekk suñu benn xarit en commun bu tudd Pakala ma koy nuyu de passage nekk Cap Vert jamono ji fa lañ daan dajee di naan ataaya jour bi batalo Joola chaviré sax bi ma yeewoo dem directement kër ñoom Pakala maa ngi fa fekk ñoom Thiat kilifa ak Gadiaga seen manager bi ñuy naan ataaya quoi comme à l'accoutumée quoi léegi man Thiat ci boppam moo ma wax na ma bateau bi dafa chaviré la Joola parce que dama ñëw gis ñu teg chariot de feu bu Walfadjri ñëpp jàpp Walfadjri temps yi Walfadjri mu ngi gënoon a am doole nag ci rajo bi ma ñëw ne lan moo xew Thiat ci boppam moo ma wax ne ma bateau bi dafa chaviré la Joola moom ci boppam moo ma ko wax en direct kon kooku bi ma ko xamee yàgg na ça fait plus de 20 ans parce que 2002 ak léegi yàgg na ça fait 23 ans donc kooku li ñu boole bëri na Dakar sax bi ma fa ñëwee dajee nañ fa ñu nekk ndoor fa doon dajee tamit comme ni ñu doon dajee kër Pakala ñu ko doon dajee kër Edouard Adama bu Njool Kumba yàlla na ko yàlla yërëm nekkoon animateur Walfadjri avant Walfadjri mu nekkoon Dunia Soxna FM ak yooyu donc kon Thiat li ñu liyee dafa bëri su may wax ci moom li koy waral rek mooy réew mi ñu bokk man réew mu ñu bokk awma ci xarit awma ci yaay awma ci baay awma ci mag awma ci mbokk parce que man j'aime le Sénégal j'aime mon pays xam nga lan laa d'accordul man ci yenn nit yu nekk Sénégal di ne dañuy opposé wu nguur gi wala ñu ne par force il faut que ñu critiquer nguur gu bees gi nii maanaam ñoo xam ne dañoo xeex ngeen bokkoon même idéologie bi ngeen doon xeexee mooy réew mi dafa war a changer génération 60 bi ñoo fi nekk depuis 64 ans yàq réew mi même système bu ñuy diriger même système bu ñuy gouverner sàcc xaalis jaay doole tëje enrichir sa ay xarit xam nga di appauvrir sénégalais yi ñuy gën a pauvre secteur yëpp am problème Sénégal mënul dem fenn réew yi nga xamante ni Sénégal bi muy nekk Sénégal sax nekk capitale de l'Afrique occidentale française boobu ñoom ay banco nga fa doon gis mooy tabaxu ban yooyu noonu ak ay baraak te réew yooyu entre temps liggéey nañ fi développé comme ay Dubaï xoola Japon ñu ngi ko bombardé en 1945 Hiroshima ak Nagasaki tey mu bokk ci les puissances mondiales dekk ci réew yi nga xam ne ñoo gën a am doole rawatina ci wàllu technologie xam nga boo jëlee ay Malaisie ay Singapour réew yooyu yëpp dem nañ seen yoon même ba ci réewu africain yi am na réew yoo xamante ni dem nañ seen yoon boo jëlee ay Rwanda bu nekkoon ci guerre nga jël ay Saint-Maurice ñooñu ñëpp dem nañ seen yoon nga jël Ghana nga xam ne ñaata yoon la subir ay coup d'état ñooñu ñëpp ay révolutionnaire ñoo ñëw ànd ak askan wa daal di changer dëkk ba comme lu yàlla di wax ci alxuraan mu ne inna allaha laa yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim yàlla du soppi mukk benn dëkk lu dul waa dëkk ba ñoom ñoo ne dañoo bëgg a soppeeku parce que li Olof Njaay di wax rek mooy yàlla bay sa tool waa léegi su fekkee Ousmane Sonko mii nga xam ne révolutionnaire dafa jiite benn révolution wane ne li amoon 1960 ba léegi baaxul indi benn livre solution ñëw teg expliquer loo xam ne kenn mësu ko def maanaam ngay dem à la conquête du pouvoir soxla réew mi sa programme nga tënk ko ci benn livre wane ne lii moo téye Sénégal moo ko teree dem lii ak lii suñ ko defee soppeeku dina am léegi projet boobu mooy continuer ba Macky Sall mu bon mu xaraam moomu noonu mu alaku moomu nga xam dañuy ñaan yàlla mu gën ko alak ndax ñaawteef yu mu def ci Sénégal ne Ousmane Sonko du nekk candidat Ousmane Sonko yàlla dimbale ko ba nga xamante ni tey teg na benn stratégie bu mu mën a jàllalee projet bi jiital le président Diomaye jox ko flambeau bi na ko demal
man ak yow yëpp benn la ku jiitu rek baax na l'essentiel na projet boobu jàll. waa léegi ñooñu toog defaguñ sax 1 an ñëpp jóg mel ni dañ leen a wax ne ñi daal def nañ fi 10 ans da ngeen leen a war a tegal lu métti te ki fi jógee di Macky Sall yàq réew mi yàq goo xamante ni dafa jéggi dayoo te ñoom ñëpp xam nañ ko. boo jëlee ñu nekk ci société civile bi di wax di jaay làmmeñ bu rëy boo jëlee les Sonko fop nga xam ne ñoom bi ñu nekkee dans l'opposition sax ñëpp xam nañ ne ñoom dañoo bañ Ousmane Sonko naturellement ñoom dañ doon opposé wu sax Ousmane Sonko parce que ñoo opposé wu Macky Sall bi fi Macky Sall jógee scandale yi fi Macky Sall def xam nga xam ne rapport Cour des comptes bi génnee na lépp doo leen dégg ñoom kenn ku ciy toog di wax ah mais suñuy génn di wax ci yu ñàkk xorom yu ñàkk fayda la ñuy wax ay la ma sol ak ay avion ba mu dugg ak tapis rouge baag ay protocole ak wax yi ñàkk xorom yoo xam ne teguwul fenn taxul benn réew avancé protocole taxul benn réew développé ci àdduna bi réew liggéey ak sérieux moo koy avancé loo te ñii ñu ngi ci yoon bi ndax yow 1 an bu ko nit toogee kenn luubalul xaalis Sénégal nga xam ne loolu rek lu am solo la mais xoolal ñu fi jiitu woon gars yi dañ doon jël xaalis bi di saaxee di cëxatee xoolal ñu sàcc suñu alal ji ñëpp jàpp nañ leen tëj leen ci kaso bi maa ngi dégg caat muy kaas ci caution bi naan lu tax ay nit di cautionné ba pare ñu leen di bàyyi mais caat yow nekkoo magistrat nekkoo juge lépp loo xam ne mu ngi ci texte yi mais ñii moom la ñuy appliquer le fait que nit bu jëlee joxe caution ñu bàyyi ko kii jël joxe caution bàyyiwuñ ko mais xëñ na ça dépend ci infraction bi nga def ak yooyu noonu ñun duñu ay juriste duñu ay magistrat duñu ay juge nekkuñ fa xamuñ lan la ñuy liggéey te am nañ ci ñoom yaakaar ndax ñoom Ousmane Sonko bi ñu ñëwee lu ñu njëkk a def mooy assise de la justice parce que xam nañ ne justice bi moo amoon problème justice bi moo tax Sénégal tàkk ndax Macky Sall lu mu bëgg éliminer Ousmane Sonko ba Sénégal tàkk ay nit dee moom kenn rek mënu ko il a fallu des magistrats corrompus dont des procureurs ak ay juges yu ko ciy jàppale ñi fi jaar ñëpp di éliminer ay nit dañuy jaar par la justice te foofu xam nañ ne dafa war a am indépendance boppam parce que noonu lañ tëggee république bi sax mooy séparation de pouvoir exécutif législatif judiciaire bi dafa war a moom boppam ba président bi warul jógee ko moom ci exécutif bi ñëw dugal loxoom pour éliminer nit mu koy nangu maanaam bu ko président joxoon budget Sénégal bi sax moom loolu honneur am ak serment yam dafa war a tax mu bañ ba tëdd ci naaj bi ne loolu du ma ko def donc justice boobu taal réew moom lañ njëkk a defar xam nga pôle judiciaire financier bi ñu mettre ko en place Macky Sall moo ko fi voté lu woon assemblée nationale remplacé ko ak CREI ñooñu ñu ngi def seen liggéey corps de contrôle yi rapport yi nga xamante ni defoon nañ ko ñu ngi koy exécuté di def ndànk-ndànk fu mu nekk nii lu des rek mooy ñi nga xam ne dañoo rayoon ay nit torturer ay nit te loolu conseil constitutionnel leeral na ko ci loi d'interprétation bu Amadou Ba dugaloon conseil constitutionnel leeral nañ ne ray bokku ci loi bi mënu ko couvrir mënul couvrir tamit ay torture xam nga kon déjà loolu leer na parce que conseil constitutionnel dafa àtte donc loolu rek moo des te loolu xam naa ne ci kanam dinañ ci jublu parce que man bokk naa ci ñu gën a yàkkamti loolu am léegi nag caat ak yaanaa maaram gi kut ko kut ak ñoom Birahim Seck ak ay ñoom Alioune Tine bëgg a mettre ñii la pression ne daal ñii daal dafa mel ni dañ fay def fukki at di wax ay wax yoo xamante ni amul benn sens ay critiques yoo xam ne amul benn sens xanaa nit kañ di nga ko may sax état de grâce 2 ans wala 3 ans jàpp 4 ans Ablaye Wade ñun moom lañ fekkee jamonoom fàttaliku ci yu bëri parce que temps yi Abdou Diouf ñun ay xale lañ woon 2000 sax man voté wu ma man 2000 boobu amaguma 18 ans mais ci Ablaye Wade laa commencé voté mais Ablaye Wade bi mu faloo bees amoon na état de grâce ñu bëri naan may leen góor gi mu liggéey bàyyi leen góor gi mu liggéey góor gi nag ñu may ko jàmm muy liggéey ba si 2e mandat bi ci la ay Y'en a marre juddoog ci la manifestation yi commencé loolu sax comprendre nañ
Y'en a marre foofu la amee woon sens ñu ne kat jamono ji on en a marre parce que Ablaye Wade lim ñu digoon def ko xam nga parce que jeunesse bi amoon nañ ci moom yaakaar topp ko ba fal ko def na benn mandat mais gis nañu ne lu gën a bon temps yi Abdou Diouf mooy am Y'en a marre juddu ñu ne on en a marre Y'en a marre xam nga foofu tur bi dafay am sens parce que sonn nañ léegi Macky Sall ñëw bi Macky Sall ñëwee ñu mayaat ko état de grâce mu dawal ba commencé déconner di def naka su dul noonu di def lu gën a bon lu gën a pire que ay prédécesseur am gars yi jógati na Y'en a marre te ni ñu doon xeexee ak Macky Sall sax dafa am ni ñu ko doon defee parce que ñoom ñemewuñu woon Macky Sall parce que Macky ñoom xam nañ ko Macky buy xeex ak yow lu mu jekku da la koy dóor waaw moom ay armes non conventionnelles lay utiliser xamul ay loi yeeg droit yeeg constitution da lay jàpp tëj la toroxal la xañ la sa ay droit gis ngeen ko si digganteem ak Ousmane Sonko ak waa Pastef loolu kenn du leen ko nettali moo tax waa Y'en a marre ñu ci bëri dañ doon daw yenn manifestation yi ni ñu tàngee woon virulent yee ko woon temps yi Ablaye Wade ci temps yi Macky Sall dafa desoon parce que dañoo commencé bëgg a dal ci kaw Macky Sall ñoo xam ne Macky ku soxor la gis Macky li muy def gars yi li muy def ay ñoom Guy Marius Sagna ñu ne Macky mii kat fawut réewut gii moom masul dellu ginnaaw moom ndax bëgg réewam mais yéen benn moment da ngeen a xawoon a wàññi seen xeex bi beneen façon wu xeex moo amoon te ci parti Pastef la génnee Pastef révolution bi mu def dafa mat macha allah dañoo ñëw def révolution ci wàllu politique xam nga indi beneen façon de faire la politique ba pare di xeex ak Macky Sall ci mbedd mi jàmmaarloo ak moom xam nga tey bu doon Y'en a marre ak Y'en a marre wala société civile bi Macky Sall du fi jógee yéen ñu fi nekk di jaay rëy làmmeñ yëpp yéen ñu doon wax ne da ngeen doon opposé Macky Sall te am na si ñoo xamante ni xaajuñ bay nekk opposant wu Macky Sall bu doon yéen kase Macky Sall mu ngi fi nii instant bi forcé na ba def 3e mandat yam toog continuer di diriger réew mi à vie kon dañoo bëgg ngeen may nit ñi jàmm ñun bañuñ ko critiquer parce que critique il faut mu am nous sommes en démocratie kenn ku nekk da ngay am sa xalaat pour wax ko mais dafa am wax yoo xam ne dafa am moment bu muy jotee c'est bien de tirer la sonnette d'alarme waaye fii lan moo fi am ban problème moo fi am ba caat jàpp ne moom kut ko kut moom daal dafa war a jóg di kaas te pourtant temps yi Macky Sall caat tàngeewul woon nii quoi te pourtant li mu doon xeex ak ñoom Ousmane Sonko li ñu doon xeex même idéologie la mais daal moom dafa jékki-jékki rek rakkaaju ne Y'en a marre daal tey la gën a war a mën a taxaw di défendre askan wi yéen ban askan ngeen di défendre ak ban peuple ngeen di défendre seen mouvement bi c'est caduc dafa am mouvement yoo xamante ni maanaam période lay nekk benn cycle lay nekk dafay jeex day périmé il faut nga dem ci beneen paradigme comme boo gisee Fadel Barro moom it sama grand la Medina Baye la dëkk comme man xam nga nekk grand bu cool moom sax nekk na coordinateur Y'en a marre dem ba benn moment mu ne dafa bëgg a dem def politique def autre chose quoi xam nga moo gën nga toog nekk ci benn mouvement rek di xeex naan dañuy mais am na moment boo xam ne boo fa toll da ngay dem def autre chose quoi Fadel Barro sax def na loolu te loolu maa ngi koy conseillé Aliou Sané comme nekkatul léegi coordinateur mën na dem def politique wala mu dem ci yenn ONG organisation société civile yi def leneen mais tur bi rek boo ko déggee maanaam tur bi ça sonne mal ci jamono jii nii parce que on en a pas marre ñun instant bi maaruñ on en a pas marre su fekkoon dañoo maar jamono jii ñoom Ousmane Sonko def fi ay benn mandat bu mat Diomaye def benn mandat bu mat sëkk te ñoom li ñu doon séntu gisuñ ko am nañ droit ne on en a marre mais jamono ji Y'en a marre moo amul sens il faut que ngeen changer seen tur bi ba pare dem ci beneen façon wu xeex parce que yéen xeex bi ngeen di def c'est révolu te li ngeen waroon a def ak li leen taxoon a jóg waa Pastef ñoo ko defal seen bopp ba nangu pouvoir bi ci Macky Sall jëlee fi Macky Sall yéen defu leen ci dara waa Pastef ñoo fi nekk ànd ak Ousmane Sonko di conscientiser jeunesse bi di leen sensibiliser ba jeunesse bi ñu bëri léegi dañoo intéressé wu ci politique dañuy gis ay xale yu am ay 18 ans jëm kaw bu njëkk ba daawuñu wax sax affaire politique xamuñu woon lan mooy les affaires de la cité daawuñu ko lijjanti te xoolal léegi ñu ngi koy lijjanti
c'est grâce à Ousmane Sonko ak Pastef idéologie yi conscientiser nit ñi xam nga changer mentalité yi léegi nag yéen mënu leen a bokk ak waa Pastef idéologie tant ñu nekkee dans l'opposition di xeex ñooñu falu ngeen bëggaat ñëwaat di critiquer waat comme ni ngeen doon critiquer Macky Sall di ko reprocher Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf ba ci Senghor parce que système bi yëpp la ñu wax ne 1960 la commencé ba 2024 ci Macky Sall la yem te Macky Sall gën leen a yées ba pare ngeen bëgg a ñëw si 1 an ngeen bëgg a reprocher la même chose à Diomaye et Sonko loolu mooy lan ban cohérence la àndal loolu àndut ak cohérence yéen da ngeen a préféré ngeen ne nekk ci société civile bi wala ñeneen ñi préféré nekk dans l'opposition c'est vos droits les plus absolus mais xam nga lan mooy problème bi da ngeen di may gars yi temps de grâce bàyyi leen ñu doxal tuuti 1 an et quelque rek lañ dafa gom su ngeen di critiquer ngeen critiquer ay critiques yu objective waaye toog naan ay Fadilou Keïta day fayeeku 16 millions yeeg parce que ci mbedd mi nga ko déggee waxu mbedd te Fadilou Keïta toog na leeral ne moom loolu xaaj bi sax fayeeku ko xam nga kut ko kut daal nga ne man il faut que may tirer ci kaw nguur gi di dal ci seen kaw dem ba naan ay waaw même instant bi sax conflit bu am fële na la ci Proche-Orient diggante Israël ak Iran waroon nañ ci profito xam nga parce que Iran c'est un pays pétrolier waroon nañ ci profito ñu doon jaay ñu dem proposer leen su fekkee dañ leen doon jaayee 100 francs ñun ñu ñëw jaayee leen 90 xaw ma leen wax ay waxam yoo xam ne teguwul ci xam-xam teguwul ci dara lu dul man naa critiquer rek quoi naa critiquer nguur gi waa léegi yow kan moo la wax ne la Sénégal pétrole bi moom lépp xanaa yow boo jiitee benn mouvement di nga war a mën a xam pétrole bi nan lañ négocier contrat yi Woodside ñaata la ci am muy Woodside Energy ak ñun ñaata lañ ci am parce que contrat yooyu Macky Sall moo ko négociation boo xamante ni baaxul ñun 30% lañ ci am ci pétrole bi est-ce que kon ñun ñooy dogal kan lañ ko war a jaay wala ñun ñooy dem négocier kan lañu war a jaay pétrole bi est-ce que ñun luñ ciy am ñun loolu war nañ ko mën a jaay loolu est-ce que ñun doy nañu sax ñun war nañ ko mën a fàttee ay yeneen buntu parce que Macky Sall daf fi bàyyi ay dette dañoo endetté bàyyi fi ay jafe-jafe yu métti yàq réew mi jaxase ko cëqatee ko mais yéen ci loolu ngeen war a wax parce que loolu mooy actualité bi moom mooy enjeu yi mooy yàq gi Macky Sall yàq réew mi Macky Sall 12 ans la yore réew mi yàq ko ñii ñëw dafa guñ 1 an ngeen bëgg a jël problème yëpp wékk ko ñii ne ñii ñoom ñooy le problème ñii fan lañ nekkee problème et puis yéen yow Thiat kan ngay àndal yow si àdduna kan ngay àndal xam nga kilifa sax mën nañu wax ne kaas na ci Abdou Diouf kaas ci Abdoulaye Wade kaas ci Macky Sall 3 présidents ba Ousmane Sonko ñëw mu ne xar dafay weesu mboote xaaral nag ma dem liggéeyal sama réew parce que kii man ak moom ñoo bokkoon même idéologie ñoo bokkoon xeex bu ñu doon xeex mooy néocolonialisme bi na fi jeex ak impérialisme te ñii loolu la ñuy xeex xam nga don de soi la ñuy privilégié loolu mooy seen programme jubal jubbanti loolu la ñuy oote loolu mooy seen slogan kon man ak ñoom ñoo bokk même idéologie xaaral ma dem ànd ak ñoom liggéey yow tu n'es pas obligé de le faire ah yow obligé wuñ la pour nga def loolu mais xar dafay weesu mbote Thiat léegi yow Abdou Diouf ñëw na nga ne baaxul ba Ablaye Diack ancien maire Kaolack mas na leen na jàppalu fële alliance franco-sénégalaise bu Kaolack yàgg na duma leen duma yi métti tëj leen ci kaso bi yéen waa groupe kër gi Ablaye Wade ñëw ngeen ne Ablaye Wade baaxul créé Y'en a marre Macky Sall ñëw ngeen continuer ne Macky Sall baaxul léegi Diomaye ñëw ànd ak Ousmane Sonko ngeen ne kat baaxul ba tey waa léegi kan lay baax kon yow Thiat yow même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko indi woon Sénégal sax pour mu jiite réew mi teg ko ci yoon sax yow di nga génn ne baaxul léegi kan lay baax yow ak kan moo baax ci àdduna te pourtant yow da ngay critiquer di joxe ay idée di jàpp na yow li ngay wax loolu mooy dëgg te yow li ngay wax doo ko teg ci xam-xam doo ko teg ci yoon te ñi entouré Ousmane Sonko entouré président Bassirou Diomaye ñooñu ay spécialiste lañ ci wàll wépp bi nga xamante ni di def koy soxla ci domaine yëpp nga xam ne dañ koy soxla pour doxal réew waa léegi yow jusqu'à quand kañ ngay retraité ci kaas
da nga nar a toog rek ku ñëw nga ne baaxul ku ñëw nga ne baaxul ku ñëw nga ne baaxul léegi ba kañ am na ñoo xam ne daan nañu wax ne baaxul mais bi ñu gisee ki nga xam ne méngoo nañu ak moom xalaat méngoo ak moom gis-gis mais ànd nañ ne lii moom nañ ko accompagner jéem a defar yéen kañ ngeen di bokk ci ñiy defar da ngeen di nekk ci terrain ci touche bi rek toujours naan baaxul te yéen ku leen joxoon maire yi wala quartier sax chef de quartier sax yéen mënu leen kaa doxal kon kañ lay baax ci yéen. léegi nag dinaa ñëw après ci beneen vidéo ci société civile bi ak l'opposition sonkophobe parce que man li ma fi nekkee mooy bu fekkee ne nit ñi dañuy defar ngeen di yàq man damay ñëw di leen démasquer di wane ne nekku leen ci dara lu dul ay tappale asalaamaaleykum wa rahmatullah